nga jaar ci ñoom Lac Rose ak ñooñu nga xam ne nii nga nee na moom fi mu jaar. bépp moromam bi fa jaar di nga takk ban. Faram maa lay. nee na moom. Faram xaaral sa waaw nee na dafa jaar ci ay tàng. maa lay nuyu bu baax di nuyu Liss Ndiago xam nga di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal tawfeex nga ne. waa déglu baax li ma la wax Liss nee na. làmb dañ ko cee yàgg a tegal ay ndëgg sërëx yoo xam ne ni ay grand champion yoo xam ne kenn ñëwu leen a jël. moom mu jël leen duma leen daan leen. léegi nag bu fekkee bëgg ngaa bëre ak moom jaaral fi mu jaar. ndax daa daan ay Lac Rose daan les grands champions yoo xam ne nii làmb ñëpp dañ leen a nangul. sànq ba léegi yaa ngi ci suuf di déglu Liss Ndiago li mu wax. Lac de Guiers nag nee na pare na pour bëre ak moom pare na pour bëre ak yow bu ñu indee ñaari avance yi mën naa jël bu Liss Ndiago jël bu Diop 2 loolu du problème mais li Liss Ndiago wax balaa ngaa ñëw ci leneen lu Liss Ndiago wax lan nga koy wax dégg nga boobu ba léegi amateur yi bëri dañuy tudd seen combat yéen ñaar Diop 2 Liss Ndiago Diop 2 Liss Ndiago. Liss Ndiago nag nee na moom ci kanam lay xool ñoom Lac de Guiers lay bëreel boo amoon yu kàddu yooyu teg Diop 2 lan ngay wax. Alaaji Faram. waaw. lamb léegi damaa jàpp ne day bëgg a yàqu lamb damaa jàpp ne day bëgg a yàqu. xam nga tey jii adversaire yi sa morom di bëreel. waaw ak yow yi ngay bëreel ñëpp mënuñoo tolloo ñëpp. Liss Ndiago mi bëri naa ñoo xam ne bëriwul ak ñoom moom bëri naa ñoo xamante ne Diop 2 bëriwul ak ñoom kon bu bëggee jël carrière am ba ko teg ni booy yi nañ dem bëreeg ñee lamb laay wax quoi du cadre ay carrément comme que maanaam kan moom bëggul bëreeg man bëgguma bëreeg ak moom yaa ngi dégg wax ji cadre lamb laa lay wax nit ki mënoo am sa palmarès si bopp bokk sof ñëpp nit ku bëgg a bëreeg man na bëreeg diw kon tey jii pourquoi kon Ada Fass Eumeu Sène di ko may sens Eumeu Sène bu ko neexoon ni Ada Fass dama bëreeg Balla Gaye soo ñëwee may la sens lamb amatul loolu xewi na si lamb maanaam tey jii da ngay xool ñi nga mën a bëreel nga bëreeg ñoom ñi nga mënut a bëreel nga bàyyi leen fee Liss Ndiago bëggul bëreeg Diop 2 bëggul bëreeg ak moom Liss Ndiago mënut a bëreeg Diop 2 mënut a bëreeg ak moom amateur yi ñoo fi nekk ñoo yor lamb ji ñooy gisé ñooy xool combat bu neex ñu koy wax man ku si nekk am nga droit ni Liss Ndiago Diop 2 mooy lamb ji pourquoi pas moom am na comme visa man am naa ñeneen ñu ma visa ba nga bëreeg ñoom lamb ji léegi maanaam lamb ji léegi dafa yàqu quoi man xamatuma lamb loola yow da nga jàpp ne Liss Ndiago da lay moytu da nga jàpp ne Liss Ndiago da lay moytu man mu moytu maag mu ñàkk maa moytu laa yemale dagguma licence ndax Liss Ndiago dagguma licence ndax beneen mbër licence dama ko dagg pour lamb yaa ngi dégg dagguma licence boo xam ne kii c'est que soit la amul kenn koo xam moo tax may dagg licence Liss Ndiago yoru sama dépasse yoruma dépasse am yaa ngi dégg man yoruma dépasse am moom aussi moom tamit yoru sama dépasse yaa ngi dégg lamb may ndax xaalis bu ñu lamb boolee dañuy bëre suñu waree bëre nit kuy noy mënul tee ba duñ bëre suñu warta bëre tamit nit kuy noy mënut a tee bañ bëre man fa laa teg lamb man lamb garaawalu ma ko méttal lu ma ko yaa ngi dégg lamb mu ngi fi yaatu na daal si lu mu ñeele ku ne xañ nga si ginnaaw noppi leen waaye yéen ci ginnaaw noppi leen ku ne xañ nga si xam nga lamb si lu mu ñeele ku ne xañ nga si waaw man ne tollatuma foo xamante dama naan diw dama leen bëreeg diw ma bëreeg diw dama leen bëreeg diw non lamb amatul loolu lamb dépasse nga loolu kon loolu bu amoon Lac de Guiers tey jii amaana du may Ada Fass sens tamit bu ko neexoon ni demal nga bëreeg Eumeu Sène yaa ngi dégg te Lac de Guiers ak Eumeu Sène laara nañ yaa ngi dégg tey mu ngi ni Eumeu Sène Ada Fass ñooy bëre lamb noonu la mun doowuma demal bëreeg kii wala doowuma bëreeg kii promoteur ñoo war seen xaalis ñoo xool lamb du neex ñu tëgg ñooy xool lu leen arrange wala lu ñu bëgg ñu wax ko fii dëkk bi jàkkee ne la foo sagu julli saa waay kenn yorul wërsëgu kenn waaw ma fa laa wakkal ku bëgg a bëreeg man mais Diop 2 ma laaj la ndax attan nga ngontu Liss Ndiago ndax Diop 2 attan na ngontu Liss Ndiago Fadam waaw Fadam doguma la ko waa yaa ngi dégg ok waaw lamb yu taxawul ay ngontu xam na feegu la xamul yooyu jaru ko quoi yaa ngi dégg Lac de Guiers Fadam pour bëri Liss Ndiago Lac de Guiers lay bëri saa yi man Liss Ndiago man daguma licence ndax yow wax naa ko fi léegi yow bu la ku la neex bëreel man Diop 2 xaar dégluwante leen rek dégluwante leen Liss Ndiago ñëw Liss Ndiago waxal ñu dégg la Liss Ndiago waxal ñu dégg la dama ne la waaw amul keneen ku may waxal ku dul Lac de Guiers pare na pour bëri man pare naa pour bëri moom point quoi mais nappante bi ci ay bët faram fii ay nappante amu fi de lamb moo yàqu léegi fii ay nappante amu fi lamb moo yàqu ñu leen mën nii man mën naa lu ko raw
lu ko raw mun naa ko maanaam man détail bi di wax joo xamante ni teguma ko fenn amul benn agrément yu leer yu mu mën a teg si taabal bi ah man nekkuma si yooyu ku ma ci làmb booleel damay bëre ak yow ku yor sama avance foo ne naa la fekk ñu bëri man garaay yi explication yi yëpp amul problème na xool ku ko neex mu ne moom lay bëreel man ma xool ku ma neex bëreel moom bu ñu waree bëri tamit dañuy bëri nit kuy nooyu mënu ci dara waaw si làmb la ne si làmb laa ne ñoo bokk métier bi kenn mënut a dem bàyyi moromam voilà parce que nag amateur yi li ma lay wax rek amateur yi ñooy làmb waaw bu ñu xoolee làmb ji leen neex ni diw ak diw ñooy làmb nit ñi mu neex la da nga koy dégg mu laa neex da nga koy dégg fa la force parce que sénégalais yi kenn moomul seen làmmiñ voilà. léegi dañuy jox Liss Ndiago yow Diop de taxawal dañuy jox de ndax Liss Ndiago sànq ba léegi mu ngi toog di waxtaan Liss. ak léegi boo amoon kaddu yoo xam ne nii Lac de Guiers taxaw na ne man pare naa pour bëreeg Liss Ndiago bu bëggee ñu boole avance Liss Ndiago ak avance Diop de indil ma man Lac de Guiers ma lekk ñaar yëpp waaye Liss Ndiago pare naa pour jënd moom. Lac de Guiers pare na pour bëreeg man pare naa pour bëreeg moom. waaw yaa ngi dégg mooy li ma leex laa lay waxaat si Lac de Guiers laa mën a wax mënu ma wax si leneen quoi. mais amoo benn kaddu boo wax Diop de amoo benn kaddu boo ko wax. dama ne la lamb laa fi nekkal si Lac de Guiers laay wax parce que man pare na pour bëreeg man pare naa pour bëreeg moom yaa ngi dégg. voilà te tamit ku mu sa kaddu yëf la ko waa yaa ngi dégg Lac de Guiers laay wax. Fadam wuyu ma Fadam. delluwaat damay quitté live bi quoi. waaw maa ngi lay dégg nga ne ku min sa yow dama ne yow man damay quitté live bi. yow grand frère bu ma jox cër ga bu ma rus nga yaa ngi dégg. waaw te man ak yow jàmm rek moo mun a dox suñu diggante du leneen. voilà yaa ngi dégg voilà même bu ma quitté kon maanaam tey jii sama tur. bu dul si Lac de Guiers bëgguma ko dégg si beneen booy quoi. léegi Lac de Guiers numéro 2 léegi Liss Ndiago yow jox nga promoteur yëpp rendez-vous sa diggante ak Lac de Guiers numéro 2. jox naa promoteur yëpp rendez-vous sama diggante ak Lac de Guiers joxe na ko man joxe naa ko. yàlla na loolu taxaw. waaw léegi nag maa ngi bëggee samay supporteurs ñëpp di nuyu diaspora bi yëpp di nuyu waa Gambie bu baax te su mel suñu yaay mère Aïda bëgg Fallou ak Ahmed Gaaw Ahmed Lam Toro ak Laay borom Pro Énergie